salaamaaleykum wa rahmatullah. Touba Ca Kanam Nour Daarayni ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare bu baax a baax doon leen indil bilan financier bu mois de février bi nga xamante ni commission des finances moo koy saytu jaarale ko ci sous commission gestion des fonds. fi ñu koy tàmbalee mooy Touba ci mois de février bi dugal na 59 640 024 francs, waaye duñ ci mën a ñàkk jaajëfal collecteurs yu mag yi nga xamante ni ñoo ci gën a ràññeeku. ku ci mel ne soxna Bintu Mbàkke versé nag 5 millions, soxna Mbaye ak Jum versé nag 5 511 000, soxna Maam Faati Mbay versé 4 360 000, Baye Serigne Lay versé 3 375 000. camion LED bi nga xamante ni ñi ko yore muy camion numéro 1 bi ñaar ñoo nekk Touba, benn bi dugal na 2 254 000, Baye Muudu Mbay dugal na 2 millions, soxna Fat Ja dugal 1 350 000. bari na ñeneen ñu ci collecté waaye dañoo lim ñi ci gën a fës rek. su ko defee Mbàkke dugal nañ ci njiitul Adja Dior Gueye ak soxna Mbenn Mbàkke dugal nañ 395 000. plateforme Wave bu Touba Ca Kanam dugal na 5 390 527 francs. bu dee Wave numéro 78 544 33 33 bi dugal na 1 150 000. plateforme bu Orange Money dugal na 1 28 205 francs. application bu Touba Ca Kanam bi virement bi dugal nañ 160 824 francs. Dakar ci njiitalu Baye Serigne Bousso ak El Hadj Ndaw dugal nañ 5 289 650. Thiès ci njiitalu Serigne Mbaye Sall dugal nañ 1 511 000. département Dagana ci njiitalu Serigne Aliou Ñing dugal nañ 277 000. Diourbel ci njiitalu soxna Ndey Njaay Manel dugal nañ 923 000. Bambey ci njiitul Serigne Abdou Fall dugal nañ 60 000. Joal ci njiitul Serigne Bassirou Diaw dugal nañ 425 000. Kaolack ci njiitul Serigne Moustapha Touré dugal nañ 1 603 000. Goudiri ci njiitul Serigne Damba dugal nañ 1 50 000. Kébémer ci njiitul Serigne Góor Sila dugal nañ 1 86 000. Kédougou ci njiitul Serigne Modou Lo dugal nañ 480 500. Louga ci njiitul Serigne Moustapha Bassirou Mbuub dugal nañ 2 886 124. Mbour ci njiitul Serigne Mor Sourang dugal nañ 1 420 000. Bakkaan Laman ci njiitul Soxna Njaba Njaay dugal nañ 50 000. Tamba ci njiitul Serigne Adama Niass dugal nañ 289 000. Mudéeri ci njiitul Serigne Bassirou Ndiaye dugal nañ 50 000. Njaawara ci njiitul Serigne Cheikh Anne dugal nañ 100 000. versement anonyme mooy versement yi nga xamante ni ñi koy dugal duñ leen xam, dañuy dem directement ci compte Touba Ca Kanam yi. liñ ci dugal toll na ci 1 716 300. Fuuta Bokkilaaji Serigne Mouhamadou Fadal Dia dugal na 123 000. Tiwaawoon ci njiitul Serigne Mamadou Diop dugal nañ 165 000. Daaru Salaam Diouf ci njiitul Serigne Youssou Thioune dugal nañ 900 000. Mboro ci njiitul Serigne Moustapha Diouf dugal nañ 250 000. Kaba ci njiitul Babacar Faye jit dugal nañ 715 000. Jifeer ci njiitul Serigne Ousmane Ndiaye dugal nañ 500 000. loolu mooy li dugg ci compte Touba Ca Kanam yi ci zone nationale bi. loolu mooy ci biir réew mi buñ ko xaymaa mu toll ci 89 634 154 francs. su ko defee am na karo yu Touba Ca Kanam jëndoon biñ ko jëndee ba fay ko ba pare fournisseur bi ñu ko jaayoon daf cee barkeeluwaat ci njëg gi luy tolloog 2 500 000 ñu dugalaat ko ci compte yi. dañuy dem bitim réew. dañuy njëkkee zone Amérique muy continent Amérique. États-Unis moo ci dugal 8 265 000 ci njiitalu Serigne Souhaïbou Seck. su ko defee ñu dem Europe. coordination bu Italie dugal nañ 2 534 320. coordination bu France dugal 210 000. Espagne ci njiitul Serigne Malick Dieng dugal nañ 517 635 francs. su ko defee li jóge Europe yëpp suñu ko boolee ci ñetti dëkk yooyu day tolloog 3 261 955. ñu dem ci continent bu Afrique. Gabon lañ ciy jiital ci njiitul Serigne Xaasim Sarr dugal nañ 335 000. Côte d'Ivoire ci njiitul Serigne Mor Fassa dugal nañ 650 000. Afrique du Sud ci njiitul Serigne Mor Dieng dugal nañ 403 750. Tchad ci njiitul Serigne Mori Silla dugal nañ 215 000. Guinée Bissau ci njiitul Serigne Modou Atta Seck dugal nañ 502 000. buñ boolee loolu yëpp li jugee ci Afrique day tolloog 2 105 750. 2 105 750.
suñu boolee lépp muy li jógee ci Sénégal ak bitim réew, continent bu Amérique, continent bu Europe, continent bu Afrique, li dugg ci keesu Touba Ca Kanam ci mois de février day tolloog 105 766 francs. kon ñu andil leen li nga xamante ni moo génn jëm ci liggéey bi. misrak mi bi jaayi xayri ma nabaat waajal ilaahi maskanitu. su ko defee li ci jot a génn barabu fajukaay bi Touba Ca Kanam di tabax ca Aliya liñ ci def ci mois de février bi toll na ci 8 526 350. chantier bi Touba Ca Kanam di tabax nga xam ne mooy siège ba moom li ci génn toll na ci 9 703 700. opération defar yoon yi nga xamante ni day am ay yàqu-yàqu ñu koy defaraat fu ci mel ne sexaw ga ak liggéey yi ñu doon def ci biir kër sëñ Touba gi ci Daaru Mannaan ak yu ni mel liñ ci génn ci mois de février bi toll na ci 10 408 455. am na montant bu ñu fi doon bàyyi jagleel ko commission réalisation mu toll ci 5 millions ci yenn dépenses yi nga xamante ni xëy na day xaw a urgent. makkaan mi Touba Ca Kanam di tabax Guédé muy barabu fajukaay ba li ci génn ci mois de février toll na ci 4 millions 22 mille. bu dee barabu fajukaay bi nekk ci Madiana 6 li ci génn ci mois de février toll na ci 3 millions 293 mille. commission environnement nga xam ne ñi yore wàllu cet gi ci la nekk ci biir muy sous commission nettoiement am na ay tenues yu ñu doon jagleel ñiy bale liñ ci dépensé toll na ci mois de février bi 2 millions 129 mille 280 francs. commission communication wàllu yaatal gi lu jëm ci rajo yi ak télé yi ak site internet yi mois de février bi def nañ ci 8 millions 667 mille. commission scientifique et culturelle def nañ ci mois de février bi 3 millions 686 mille 950. commission logistique nga xam ne moo yore lu jëm ci oto yi Touba Ca Kanam yi réparation yeeg lu jëm ci carburant bi liñ ci def ci mois de février bi toll na ci 18 millions 13 mille 575. commission éclairage public mooy leeral liñ ci def ci mois de février toll na ci 475 mille. commission massification wàllu yaatal gi liñ ci def toll na ci 200 mille. am na 3 millions yu ñu génne woon pour yenn dépenses yu urgent yi ci mois de février bi. su ko defee lu jëm ci salaire yi ak charge fixe yi Touba Ca Kanam yi ci mois de février bi génne nañ ci 15 millions 331 mille. barabu fajukaay ba nekk ca Touba Sam Touba Ca Kanam lim ci def ci mois de février bi toll na ci 4 millions 603 mille 700. sous commission membre ci biir finance bloc de reçu yi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo liñ ci def ci mois de février bi toll na ci 4 millions 425 mille. commission relations extérieures mooy diaspora liñ ci def ci mois de février bi toll na ci 1 million 587 mille 350. bu dee commission administrative lu jëm ci matériel de bureau yeeg yu ni mel liñ ci def toll na ci 1 million 763 mille. frais bancaires yi nga xamante ni mi ngi génn ci compte yi li ci génn ci mois de février toll na ci 86 mille 164. suñu boolee li génn ci mois de février ci kees Touba Ca Kanam yi day toll ci 104 millions 921 mille 524. su ko defee ci 31 janvier 2024 li nekkoon ci compte Touba Ca Kanam yi mi ngi tolloon ci 389 millions 343 mille 018 francs. li ci dugg ci mois de février toll ci 105 millions 766 mille 859. soo ko boolee day nekk 495 millions 109 mille 877 francs. suñ ci génnee li nga xamante ni moo génn ci mois de février bi toll ci 104 millions 921 mille 524. kon dañuy jàpp ci keesu Touba Ca Kanam yi li ci nekk ci fin wu mois de février mi ngi toll ci 390 millions 188 mille 353 francs. ñuy jaajëfal mbooleem collecteur bu Touba Ca Kanam ak mbooleem taalibe yi ci participer di ci woo ñëpp ñu participer ci ndax liggéeyal dëkk bi rek moo ko tax a jug di ñaanal kilifa yëpp di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér. Touba Ca Kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori-sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba Ca Kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soñña ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu
bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg a yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store. am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi. boo bëggee itam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money. lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. misas mi